asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy déglu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara am ak jaaxle lool nag ci Himar Diagne mii di nit ku ñàkk jom koo xamante ni bii man dama jàpp ni wérut ndax tooxi doona yi nga xamante ni def na ko fi muy coow ci jamono yii ngir moom deful dara tax mu dellu waxati loo xamante ni bii moo gën a garaaw la mu waxoon loolu yi nag li tax ma ni wérul day nit koo xamante ni amul ak yëg ndax nit bu amee ak yëg bu rombee mbalit seen fa ñam wu ñu fa sànni ba ñam wa saxe bu ko xoolee rek am xelam teey mën naa dem sax ba wàccu ndax loolee mu gis ki nga xamante ni dafa yor wéri xel nag nga xam ne amutug yëg moom moo mën a ñëw ca ñam woowee di ca tibb di lekk te am xelam du teey du wàccu ndax dafa amul ak yëg bokk yi Himar Diagne mii nee na sunu mag ñi fi newoon muy Serigne Touba El Hadj Malick Sy ak Cheikh al Islam Sëñ Ibrahima Niass nee na ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam la ñu woon waaye li ñu bind baaxut bu dee ci tubaab la ñuy wax n'est pas parfait mooy li ñu bind baaxut nee na it dañ ko war a améliorer dama leen di bàyyi mu wax ci aw làmmiñam ngeen déggal seen bopp. islam ay intellectuels yu mag la am yoo xam ne il faut nit yi taxaw di càmbar seen gëstu di ko mën a amender di ko mën a critiquer pour mën a avancer mais fii aujourd'hui man su ma jëlee ay borom xam-xam yu mag Seydi Hadji Malick borom xam-xam la Cheikh Ibrahima Niass borom xam-xam la Serigne Touba borom xam-xam la Cheikh Omar Fouti mais ñi avance sax seen dimension Serigne ce sont des intellectuels yu fort yu am taxawaay te am xam-xam yu fekk jamono bi nga xam ne dafa fekk ay jafe-jafe ñu réglé ko fekk fi ay problème ñu résoudre fekk fi ay ennemis ñu délier ko ñu bind ci ay domaines yu uute ñi bind nañ ci science ñi bind nañ ci littérature ñi bind ci histoire ñun seen ay bind c'est améliorable maanaam seen bind c'est pas parfait amul nit bu parfait ci kaw suuf amul perfection nag pour nit yi mën ko apporter il faut d'abord gars yi mën ko analyser scientifiquement bu ko analyser scientifiquement mën nañ ko xool ñu ko mën a ajuster et améliorer mais bu ñu ko deful du mën nekk c'est la même chose ñoom Cheikh Diop borom xam-xam la ku yëkkati dellu nit ku ñuul la mais Cheikh Diop li mu wax lépp mënul jub am na njuumte. ñoo ko déggandoo kon Cheikh Omar Diagne nee na mag ñi ay boroomi xam-xam nañu woon ñii di bind ci histoire ñii di bind ci science waaye li ñu bind matut baaxut dañ ko war a defaraat dañ ko war a améliorer lu baax kenn du ko améliorer lu baaxut la ñuy améliorer lu baax moo parfait lu baaxut moom lañ naan c'est pas parfait Serigne Touba li mu daj ci bind moo wax ni kiraamati xatti yeddi ni kiraamaam mooy mbindam nga taxaw ni loola baaxut dañ ko war a améliorer bokk yi tey ku bëggoon a améliorer ab jës bu wala muqaddamatul amda fil masaaya al miftah wala ab mawaahibu naafi noo koy améliorer xilaasu sahab bu Alaaji Malick wala Taysir bu Alaaji Malick boo ko bëggoon a améliorer noo koy améliorer mbokk yi
sunu mag ñi li ñu daj ci lislaam li ñu bind ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ni loola baaxut ñu tëdd fa ñu tëdd nga am fiitu taxaw ni loola baaxut dañ koo war a defaraat ndax mu gudd mu gàtt li mu wax mooy mag ñi li ñu bind nañ jàmbaar lañu waaye li ñu bind baaxut dañ ko war a defaraat kan mooy defaraat mbindum mag ñi mbokk yi nan leen waxante dëgg Ximaar Jaañ mii nag jóg santaane ko ab liggéey jot nañ ci moom mbokk yi nekk ci diaspora ba nañu constitué wu partie civile ndax ñoom la wax ni ñooy jaay drogue bi ñoom la ñu wax ni ñooy blanchir ñooy def blanchiment d'argent ñoom la tuumaal tuuma yu rëy yooyu kon war nañoo mën a dajaloo def benn plainte collectif ñi nekk biir Sénégal itam def noonu ndax defe naa ni réew mi yoon muy loi ñëpp a fa yem te gëwuma ni Ximaar Jaañ mi am na ñu koy défendre déedéet wala ñu koy yiir déedéet mbaam dafa xamul gafaka waxoon naa leen ni mbaam ci sën ba lay nekk di xalangu ca dóom ba taqrib loolu la xam boo ko woo boo ko jëlee indi ko jël gafaka sol ca pepp wekk ko muy lekk dana fexe ba dagg gafaka ga daanu mu daw dellu ci sën ba mbaam xamul gafaka neexul ba neexul de waaye Ximaar Jaañ mii de bi yoon waxuma yoonu murit waaye lislaami Sénégal ci boppam la xam le ni mag ñi ñu topp seen mbir baaxut lañ doon bind matut loolu yi nag li ñuy wax naan jóg dafa jóg jot na li ñuy wax naan luy jot na ba mu des dee waaye Ximaar Jaañ mii waxam ji réy na ndax dañu koy bàyyi balaa yàgg mu waxaat lu raw lii mu wax ndax lu mu waxoon lu ne rëy na waaye mag ñi li ñu bind baaxut la ma leen waxoon ni moom rek laa gis mu taxaw ni sëñ Tuubaa nekkul ci sama xol loolu sañ na ko doonte mënoon na ko bañ a wax waaye wax na ko waaye nag lii moom sëñ Tuubaa Alaaji Malik Cheikh al Islam sëñ Ibrahima Niass maanaam mag ñëpp daal nee na ay jàmbaar lañu woon waaye li ñu bind baaxut mbokk yi nag kon lii sëriñ Ousmane Mbacké moom sëñ Cheikh Khady waxoon ci vidéo bi jóg wut ab pôle d'avocat constitué wu partie civile ñu woo Ximaar Jaañ mi ba xam ndax moom luwaab Sénégal bi da koo tiimul wala déet loolu daal ci lay woo bokki sénégalais yi bëgg baax yi lu baax lépp ak bokki jullit yëpp maa ngi leen di sant leen gërëm jërë ngeen jëf